الباهل سماهل ويمني ويمن جوي لين ما Mbaki ma katarde hayna la faqdi ximaadi Tuuba kenu lu rey na buur na cey bis booba hayna la faqdi siraaji laay lamp bu leer ba fay na doona laay lamp bu leer ba fay na doona laay ay la la faqdi siraaji laay lamp bu leer ba fay na doona laay ay la la samsil wara lilaay jant ba leeraloon fii samaani laay ay la la baabil hudaa lilaahi fii mulkihi wa malakooti laay ay la la xarmi rijaali laay moo sempira yow xulafaa laay ay na la xutbil wara sijaay xalifatul xadiimi doon laay ay na la xutbil wara sijaay xalifatul xadiimi doon laay wa habibi wa habibullaay wa hibu ahlillaay indalaay lamb jëtas na mbar ma dem jinaan suur mbar yaa ngi bakku fi samaay ni ko man na yeesal diina doon waaja kilifa yu tedd tax ya mbooloo mi tabax ñu ngi leen di jottali kàddu yoo xam ni suñu kilifa gi di Serigne Khadim Gueye moo ko war na jottali mu bàyyi ko ci Serigne Moustapha Diobé Ndiaye mu yebal fi délégation bu am solo ngir bis bu tedd bii jottali ay nuyoo bala may dugg ci nuyoo yi ngeen baal ma tuddaat ñi nga xam ne ñoom la yebal. délégation bi Serigne Khadim Gueye mii di xalifa Serigne Moustapha Gueye moo ko jiite waaye ànd ak Serigne Cheikh Mbacke Ndiaye moom Serigne Moustapha Diobé Ndiaye waaye ànd ak Serigne Moustapha Dieng général ñëpp xam ko ci général ngir pëstéefam ak pas-pasam waaye ànd itam ak Serigne Madju Ndiaye moom sëñ ma Samba Ndiaye Mexe Lambaay waaye itam ànd ak Serigne Moustapha Lo dëgmal waaye ànd itam ak Serigne Cheikh Mbacke Kan Touba Kaneen waaye ànd itam ak Serigne Mouhamadul Amin Diouf ñoom ñi ñëpp daal di ànd ngir teewal fii ki nga xam ni mooy kilifa Cheikh si nga xam ni ñoom ñoo aju ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke Mouhamad mooy Serigne Moustapha Diobé Ndiaye abqaahu llaahu muayyadan mansuuran sëñ Moustapha nee na mi ngi leen di jottali ay nuyoo ak i ziyaare ak i ndokkeel ak i ñaan
ci bis bu tedd bii nga xam ni sikki wuñ sàkka ni kat suñu borom dana fi wàcce yërmaande tey li ko waral mooy borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci inda zikri saalihiina tanzilu rahma fu ñuy fàttali ko gaa ñi baax ñi suñu borom dafay wàccee yërmaande te kat bis boo xam ni dañu fa dajee di jàng alquranul karim di ko jàngal koo xam ni mat na koo jàngal ndax li tax mat na koo jàngal ak dundam gépp dafa nekkan ci alquranul karim di jàng alquranul karim di ko jàngale te loolu kat mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni laa xasada illa fi snatayni rajulun ataahu llahu alquran fa huwa yatluhu ana al-layli wa ana an-nahar koo xam ni itam yàlla da koo jox wërsëg te wërsëgoo yépp mu koy def ci yoonu yàlla di ci dimbali nit ñi te ñëpp xam nañ ni fii béréb bii kër la woon goo xam ni ñi nga xam dañuy sàkku ndimbal dañ fi daan ñëw ci waxtu wu nekk ci ndimbalul zahir ak ndimbalul baatin kon yaakaar naa kër gii ñu fiy fàttaliku tey bis la bisub yërmande la bisub xewal la Sëriñ Moustapha nee na mi ngi koy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala ci darajee alxuraan ji ñu fi jàng ak darajee xasida yi nga xam ne moom lañ fi jàng yal na yokk ay leer yal na yokk ay ngëneel yal na yokk ak njëggal yal na yokk ay xéewal yoo xam ne képp ku mu nekkal ci xayatul ba suñu borom mën na ko te yomb na ko sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax yéen ñëpp waaye itam mi ngi lawal nuyoom ci képp koo xam si teew nga fii di leen seedeel ni day sëriñ alxaaj sëriñ Mbàkke Gay Ngàcc moom de ci ginnaawam la toppen wu rafet nee na li mu xaman ci moom itam mooy lii rek safaaul xalb ku sell ab xol yéene ñëpp jàmm te suñu borom dani law yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata llaaha bi xalbin salim moom xol bu mucc bu sell la yoroon loolu moom mën na ko cee seede nee na itam mi ngi ci seede ne de ku rafet jikko la woon te loolu rek la suñu borom taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa innaka la ala xuluqin azim naka noonu itam ku tabe la woon wax naa ko fi léegi ñëpp dañ daan ñëw fii ku am ndimbal bu ngi joxe ba jeexal tàkk te loolu wàll na ko njabootam nekk ni tam am murit saadix koo xam ni li mu bëggan yitteem lépp mooy sëñ bi na amuk bëggam te loolu nag ñëpp umpale wuñ ni dëkk bi béy nañ ci seen waar wu mat sëkk ba tey jii liggéey bii di Ahibahil Khadim am naa suyux jëmale nañ ko kanam yàkkali nañ porte bi ba ñëpp xaj ci ñëpp dugg ci loolu nga neel la fadlu taxsiis la loolu sëñ Xaadim kay mi ma koy waxaat léegi ni man nanga ko tudd ndax loolu ëpp naa bañ a tudd te loola nga neel la loo xam yàlla da ko jagleel kon loolu sëñ Xaadim mi ngi may jottaliwaat léegi ay cant yoo xam ni jóge na ci sëñ Moustapha woo ko ngir liggéey bu rëy boobu bi nga xam ne liggéey nañ ko ngir taxawaay bu rafet boobu nga xam ne ñoom it taxawoo nañ ko àndandoo jàppaloo ñoom waa Ngàcc gépp ngir fexe ba liggéey bi ñu yëkkati ko loola mi ngi koy tudd sëñ bi nee na mi ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm waaye di leen ci gën a soññaat nag ñu gën a jàpp nañ jàppe woon ñu gën koo jàpp lu raw lañ jàppe woon te loolu moom rafet nañ ci njort dafa mel ni gumba jërut wax gëmmal jàpp nañ ni yoon wi ñu nekkan ak tranché gi ñu xotti woon ak liggéey bii dañ koy gën a yokk liggéey boobu nag sëñ Moustapha nee na nañ ci gën a jàpp bu baax a baax waajal màggal ashurina muharram nañ ko daan defee kenn ku ci nekk la nga daan taxaw nga taxaw ko ci waajal itam gàmm ak mboolem événement yi nga xam ne moo nekk suñu kanam lépp kon daal sëriñ bi nee na mi ngi santaat bu baax a baax sëñ Moustapha Diop mi ngi santaat bu baax a baax tey gërëm bu baax a baax kàddu yi nag lu ciy dëng ci man mii la ndax sëñ Xaadim moo ko gën a man waaye lam ci jublu rek mooy rek yaatal ak mbaax ak tabe rek tabe mooy tabe sa daraja waaye sëriñ bi sant na bu baax a baax ñi fi teew itam teewal nañ fi mboolem Ahibahil Khadim képp ku nekk ca daara ja ku nekkul ca daara ja ñoom ñëpp teewal nañ leen fi di ñaan suñu borom yàlla na nangu lépp ci zahir ak ci baatin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw mu nekkan nag kilifa goo xamante ne bii kenn la woon ci réew mi ci baax ci daal dimbali doomu aadama yi te yàlla rek a tax laa biir lool nekkoon wàlliwu xaqan ñu am ci lu leer naññ ci loolu ndax bi nga xamante ne bii maire mu ngi doon wut lii di mairie bi ànd nañ fi ñëw nekk délégation bu mag mu dalal ñu ne ñu lii ngeen di wut suñ borom teg na ko ci seen loxo
bu ngeen yeboo jóg dem loolu mbooloo mi ñu fi bari mën nañ koo seede te noonu la amee kon loolu yombut ab cër la boo xamante ne bii da koo sàkku ci suñu borom ba am ko kon loolu ak sant yàlla la kon sëriñ Mabéye ñu ngi leen di ziyaara bu baax yow ak sëñ Njaay ak seeni rakk ñi ngeen bokkal sëriñ Mbàkke Gueye ñëpp di leen jaajëfal di leen wax ne monsieur le maire tey mu amoon na yéene teewal fii boppam mais yàlla dafa dogal jóge na Dakar ñëw mais bu mu ñëwee dafa am Jurbel benn CRD bu mu fa dem loolu moo ko tënk ba tax na mu yebal ñu fii ñu ànd ci délégation bi ak Baye Abdou Diagne mu nekk président commission sociale ak Mamadou Ndiaye chef de cabinet du maire Moussa Diouf nekk entrepreneur Sokano ak Moustapha Ba agent état civil ak Bayanda chauffeuru ambulance Sokano ak Djibril Diagne nekk mag ci monsieur le maire comme noonu ko maam Thierno waxee Baye Serigne bi yàlla dogalee mu nekk ci waajtaay saa bu yàlla dogalee rek mu soxla waruwaay pour war a dem Dakar pour war a dem xool yaramam maire yebal na fii oto mu ñëw yóbbu ko Dakar aller retour ba bi yàlla dogalee suñ borom jëlul ak ruuxam bàyyi sëñ ma bi man la njëkk a woo téléphone ne ma sëñ bi de wàcc na ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ma am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir kër bi di ay doomi boppam yëgaguñ ko yow nag damaa xam ne yàlla boole na leen ci lépp moo tax ma ne naa la ko wax bu paree nga ñëw yóbbul ñu ko ma toog ba minuit ma soog a ñëw gaari oto bi fii maag yànda ñu jël ko yóbbu Bambey yóbbu ko Touba dëppaat ñibbisi bët set ñu xëy delluwaat ci denc bi kon loolu li ñu ci bëgg a wax rek mooy ñun loolu dañ ci sant yàlla ndax it loolu yombut kilifa gu toll noonu ak wàlliwu mel noonu ñëpp xam ko mu nekk ci gox bi bu la suñu borom baaxalee ay jéego mi mujj ci àddunaam nga taxaw ko ci kon loolu dañ ci sant yàlla di ci jaajëfal nag sëriñ Mabéye mi nga xamante ni moom loolu lépp ci moom la jaar sëriñ bi ñoo ngi leen di ziare bu baax di ñaan suñu borom bis bi yàlla na ngeen ko yàgg a taxawee njaboot gi fi sëñ Baye suñu borom teg ci loxo ba li ngeen yéenee liggéey seen maam ngeen defe ko ni ngeen ko bëggee monsieur le maire nee na mu ngi leen di sant bu baax yéen ñëpp góor jigéen mag ak ndaw waa Ngàcc jàppale ngeen ko ba fu jàppale di toll kon li nga xamante ni doon na ko def ci dëkk bi muy wàllu extension courant bi naam am na lu mu def mais am na lu des mais nee na ngeen dalal seen xel leneen li ci war dana ko àggale ci kàttanu yàlla mu ngi leen di tàllal loxo bu baax nag di sàkkuwaat ñaan ci liggéey bi ndax it ñaan moom dana gaawal dana yombal kon ñu ngi sant bu baax a baax di wàccee foofu kàddu yi jërë ngeen jëf. ñu ngi yëkkati kàddu yonent jóge ci Serigne Cheikh Mbacke Gueye xalifa Cheikh Mabéye Gueye jaar ci jëwriñam Serigne Mabéye Gueye xalifa alxaaji Serigne Mbacke Gueye yàlla na ko fi suñu borom yàggal lool amiin te may ko wér waaye itam jaar ci njabootu Cheikh Mor Xawa Ndiaye ki nga xam ne ku ne ngàcc ne mbëri Serigne Bassirou Ndiaye mu ngi ci jataay bi ànd ak Serigne Mambay Ndiaye ak délégation bi ñu àndal waaye itam na ki noonu Serigne Modou Gueye Mbakoli di mag ci kër gi moom itam mu ngi fi ak ay rakkam yépp ñu ngi yëkkati kàddu ci kàddu jëwriñ Serigne Ndiaye Gueye di ko jëmale ci mbooloo mi fi teew kàddu yi nag kàddu yi cant la ak ngërëm waaye itam kàddu yi massawu la ak baalu àq ci bis bi xataay bi ak jataay bi yàggaay bi kàddu yooyu nag dañu koy doore ci sant bu baax Cheikh Moustapha Mouhamad di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool defal ko la dig bëggam ci mbooloo mi te suñu borom defal nu tawfiq itam bala nu yéene ci moom ñu matal ko
sëriñ Xaadim sëriñ Mara mu ngi lay nuyu yow ak délégation bi nga àndal ci ndigalul sëriñ Moustapha Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñu seex yi ngeen teew fi itam teewal fi jëmmi Cheikh Moustapha Mouhamad sëriñ bi mu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax dal leen ak jàmm ci bërëb bii nga xam ne seenub ëtt rekk la te noonu ngeen ko jàppee di leen jaajëfal bu baax di feddali kóllëreem ak yéen itam ndax suñu maam ya ñoo àndoon di liggéeyal Cheikh Moustapha al Karim suñu baay ya àndoon di liggéeyal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma ba ci Cheikh Mbacke Mouhamad suñu borom tawféex xale ñu dajawaat ci ginnaaw Cheikh Moustapha Mouhamad di ko liggéeyal kon kóllëre googu kóllëre gu yàgg la goo xam ne mbooleem ñi mu jaar ci seeni loxo rek liggéey nañ ca rafetal nañ ca waaye bi mu yëgsee ci yéen ñii def ngeen ca loo xam ne kawe na njort lool fu ko maam bàyyi woon rek ful ngeen ko waaye fu ko bàyyi woon itam ful ngeen ko kon sëriñ bi mu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal di seereel mbooloo mi ne teewaay bii ngeen fi teew wuutewut dara ak bis yi ko jiitu te dara xewut gisuñu leen fi wuutewut dara itam ak bis yi topp ci bis bii kenn ku nekk dellu ca sa kër dellu ci sa yitte ndax li ko waral mooy xol yi la sëriñ bi boole ak yéene yi tàppe ko ba kenn ku nekk sa moroom rek ngay gis ci sa bopp loolu defaruk sëriñ bi la te noonu itam la ànd bi demee sëriñ baa ngi leen di seereel ne jataay bii nu toog tey di ñaanal alxaaji sëriñ Mbàkke Gay Ngàcc jataay bii Cheikh Moustapha moo nu ci jiitu ndax bi fi sëriñ bi bàyyeekoo weer yu néew lañu taxawal bisub alquran ca niboo ji bis boobee ñu jël lépp lu ca dib cër cërale ko alxaaji sëriñ Mbàkke Gay keroog jàngal nañ ko fa téeméeri kaamil ak lu topp loolu mën naa seede ngërëm mën naa seede bépp cër boo xam ne doomu aadama mën na koo am ci kaw suuf kon taxawaay boobu rekk itam la mbooloo mi mas a taxaw takkoo booloo di liggéeyal Cheikh Moustapha Alaaji Sëriñ Mbàkke Géey mii nga xam ne tey jii fu ne aw turam a nga fay yegg ab liggéeyam itam bépp jullit ci réew mi yëg nga ko xam nga ko rawatina murit rawatina Daarul Xuddus ndam lii mu am seen cofeel ci moom ak seen yéene ci moom ak seen yaakaar ci moom moo leen may pas-pasu gunge ko ci wétali ko ci jàppale ko ci tey jii ba liggéeyam bi yegg foo xam ne benn liggéey mosu faa yegg sëriñ Mara nee na seen ab gise de bariwut seeni jataay bariwut waaye ndawam lii di sëriñ Njaay Géey dara yenduwul ci moom te fanaan siwut ci sëñ Mara dara fanaanul ci moom itam te yendu siwul ci sëñ Mara gis na ni ngeen di taxawee ci kanam sëriñ bi gis na ni ngeen di liggéeyale sëriñ bi ak ni ngeen ànde te loolee bu ngeen ca woyofaloon tuuti rek danañ ko yëg waaye nag fu sëriñ bi waroon a taxawal ngeen ko fa lu mu waroon a jëfal ngeen ko sëñ bi wax na ko fi ba tàyyi sëriñ Njaay day ñëw rek ne ko sëñ bi day waxoon na nangam digle woon na nangam waaye defe nañ ko nam ko waxee waaye mësta ñëw mukk sukk ci tànkam ne ko ñun kat nangam la nu soxla wala sëñ bi laaj na nu nangam waaye ndigal lu mës a jóg laxasaayu ngeen ànd ak moom defe ko ne ko sëriñ ba bëggee soog a ñëw di ko rendre compte kon ngërëm loolee ngeen amoon ca bàyyi sëriñ Mbàkke Géey sëñ Mara mu ngi koy feddaliwaat kóllëre googee ngeen amoon ca bàyyi sëriñ Mbàkke Géey sëñ Mara mu ngi koy feddaliwaat ak yéen ak njabootuk sëriñ Mabé Géey gi gépp bu ñu waxee njabootuk sëriñ Mabé njabootuk Alaaji sëriñ Mbàkke Géey taalibe yaa ngi ci biir dëkkandoo yaa ngi ci biir soppe yaa ngi ci biir wëllëre yaa ngi ci biir waaye doom yaa ngi ci biir kon sëriñ Xaadim jottali leen sëriñ Mara ca suñu wayjur Cheikh Moustapha Ndiaye cant googi di ko xamal ne itam fii nu toog ñoom rek la ñuy déglu fii nu toog ñoom rek la ñuy bàyyi xel ndigal rek lañu fiy déglu kon kaddu yooyu loolu yi ci tënk sëriñ bi yónni woon nañu ko ñu war leen koo jotli kaddu yi itam sëriñ baa ngi jubale kàddoom ci taalibe yi ak réew mi mépp ak dëkkandoo yi réew mii day boo fi tàbbee da ngay defe ne
ku fi yeewoo rek Alaaji Sëriñ Mbàkke Gueye mooy sa sëriñ ndax ñépp jox nañ ko cër boobu nangule ko noonu ki di taalibeem ak ki di doomam ëppalewuñu lenn ci ak yëg ak bëgg ak yaakaar ci réew mi kenn lépp loo xam ne bëgguk sëriñ bi la réew mi ëtt bu mu fa wàcc du fa génn mukk te saafarawut bis yi nga xam ne sëriñ bi mu ngi ko fiy woote ak ndigal yi nga xam ne sëriñ bi mu ngi ko fiy jot lépp lu ci mas a yëgsi sotti na mu amee ko na mu gën a kawee njortam te dara waralu ko lu cofeel gu réew mi am ci moom ak yëg gu réew mi am ci moom ak yaakaar gu réew mi am ci moom bu sëriñ bi wootee tool ya oto yi fiy déparé boo ko xoolee ña ci wax aslamtu nafsi ci loxoy Alaaji Sëriñ Mbàkke Gueye ñoo ca gën a néew bu sëriñ bi wootee jëf noonu lay demee bu sëriñ bi wootee alal joxe noonu lay demee loolee nag dañoo yaakaar ne xëy na sëriñ Touba mi fi taaj ndabam te woote ci képp koo xam ne sëriñ Touba yitteel na la rek ndab loolee da nga xam ne sab cër nga ca te da nga ca jëf sa loxo da nga ca dugal sa loxo kon réew mii dëkkandoo yii taalube yii bokk yii sëriñ Mara nee na moo leen deseel njukkal waaye yéen wàccoo ngeen ak moom loolu nag bu ñu waxee réew mi du ma tudd benn dëkk waaye ñëpp a nga ci biir ñëpp a ngi ci biir ni ngeen nekke woon ak Alaaji Sëriñ Mbàkke Gueye ànde woon ne ak moom bi ñu ko noppee gis jàkkaarloog sëñ Mara mi ku ci doon def benn tey mu ngi def téeméer yaakaar ji tey la gën a dëgër cofeel gi tey la gën a dëgër kóolute gi tey la gën a dëgër fu ngeen toll itam ndigal rek ngeen di dégloo kàddoom kon sëriñ bi ak njabootu Alaaji Sëriñ Mbàkke Gueye ñu ngi leen di joyal cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ndax taxawaay yooyu yi ngeen taxawee kat mënut a ñàkk ci buntu kër bi ndokk nag bi ngeen ko taxawee te matale ko amut lenn loo xamante ne bii dana doon ak jaaxleem wala dana ko tere tëdd nelaw lépp luy yitteem bu wàccee ci seeni nopp rek am na ca nam ko bëggee na ko Alaaji Sëriñ Mbàkke Gueye daan amee lépp lu ngeen nanguloon sëriñ bi daal sëriñ Mara yëg na ne seede na ne nangul ngeen ko lu ko ëpp fuuf cofeel ga matale na sëkk yaakaar ja matale na sëkk kon sëriñ bi mu ngi leen di sant bu baax a baax a baax njabootu boppam gi itam te bu ñu ko waxee mooy doom yeeg rakk yi bu ñu tuddee sëriñ Mabé Gueye Hamzatu sëriñ Xaadim Gueye mii toog tudd nañu ñëpp sëriñ bi de nee na lépp lu mu bëgg mu yomb ko yéen a ko yombalal lépp lu mu bëgg mu jàpp na ci moom yéen a ko jàpp ndalal bu mu xelam dalee mu mën a tëdd itam seen pas-pas la ak seen ab taxawaay dëkk bii da ngeen koo jox lépp nangul ko lépp kenn ku nekk loo sori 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 bu la sëriñ bi soxla woon loo jàppoon di nga ko bàyyi wuy si ko fii te loolu kenn ku nekk da koo jaayante ak moom muy lu wér loo xam ne mbooloo mépp xamee nañ ko noonu kon yéen ñi mu bokkal sëriñ Mabé yi muy silatu rahim di sëti sëriñ Mabé yëpp ak doom yëpp sëriñ Mara nee na mu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen ubbil ab xolam waaye di leen tàllal loxoom itam jaboote na leen waaye nangu ngeen a doon ak njabootam nangul ngeen ko loo xam ne itam mënee su caa weesu ak koo yaakaar àdduna ak àllaaxira waaye mënee su caa weesu it wayjur def ngeen ko wayjur def ngeen ko sëriñ matal ngeen lépp seen diggante ak moom lépp lu ma sa doon ak bëggam ci dëkk bi kenn ku ko yëg ci mbooloo mi mel na ni ñëpp yëg nañ ko ndax na ma ko bëggee rek la koy amee kon sëriñ bi mu ngi sant ñooñu bu baax a baax a baax a baax di dalal seenam xel bu baax ndax jëmm ji nga xam ne mooy yaakaar ji ñu fi dajale de alxaaji sëriñ Mbàkke Gueye dafa doonoon jëmm joo xam ne ku yàlla baaxe nga def ci moom dara doo ko rëcc mukk te ci noonu laay dellu siwaat di jaajëfal bu baax monsieur le maire waaye itam sàmm foofu nga daaneele sa kaddu di ci dalal sam xel bu baax ndax dafa am lool suñu borom ku mu narta dimbali du ko defloo waaye taxawaay bi ngeen am ci sëriñ bi ci atam yu mujj yi rawatina njaboot gi gis nañ ko de gis nañ ko bu wér a wér a wér a wér waaye nag kuy fay xam na ne kuy jëf rek lay wër kuy jëfit kuy fay rek lay xaar
te ki ngeen jëfal day nattable wuñu ne am nag fay te it du sàmba mu man kanamam tële ginnaawam te da ngeen a ànd nag moom ci kanamam doxale doxalin woo xam ne sant na leen gërëm na leen xolam sedd na ci yéen mu seede ko ay yoon mu dëddu leen ngeen feddali seen ak laxasaay ca noonee ngeen nekkee woon kon na ngeen dalal seenam xel bu baax a baax te seen yaakaar na ngeen ko gën a dëgëral monsieur le maire noonu mu àndee woon ak sëriñ bi ci biir ak ci biti noonu la àndeek njaboot ak sëriñ bi ci biir ak ci biti waaye itam fépp foo xam ne lu baax a nga fay nit ci réew mi mépp dégg nañ ko fa yëg nañ ko fa kon nag ko nañu xam ne la muy def yàlla rek moo ko mën a fay i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu ñu ngi rafet njort ne yàlla suñu borom day du wor te itam du yàq jëf yi koy rafetal te seen jëf yooyu yi xam nañu ne yàlla rek a tax ngeen ko doon def kon sëriñ baa ngi leen di sant bu baax a baax a baax Alaaji Sëriñ Mbàkke Géey nag dafa am ku ko yàlla defoon muy koo xam ne dëgg-dëgg lu ca waaye man de waxit umpale nañ ko jëmm la joj nëbbu na ba dem fii mu nekkoon aajo ju ne fekk na ko fi jafe-jafe bu nekk nit indi na ko fi waaye kenn mësu fee jóge ci yaakaar ju tas ak xol bu tàng jëmm ji ne ko waaw bàyyi nag doo dogu nag mu ne ko diw ab jaam day nangu ndogal ak suñ borom ab jaam du def lu ko suñ borom teg rek mu metti mu teggi ko sànni fële muñ yàlla da koy fay ne ko na nga xam ne day weer wala ngay seen su ma ko soxla woon laaj ko sama borom mu tegal ma ko ci sama ténk lii waaye ab jaam day muñ nattuy suñu borom di nangu ay dogalam loolee tolluwaay la bi yàlla suñu borom dogalee mu nekk fi ba 2009 mu dem ziyaara ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mottali ji ay ponki farataam am na ñaari jëmm yu mu àndaloon yoo xam ne kenn ki imaam la ba ñu àndee dem penku ba ñëw sëriñ bi mu ñëwee ba dallu dafa woo jëwriñ sëriñ Njaay Géey mii ne ko dama lay yónni Mbuur boo demee imaam Fall nga laajte ko Modou Gueye ku ñuy wax Modou Gueye nga laajte ko moo ko ñuy wax imaam Fall ñoo àndoon ak man Makkatal Mukarrama ñoo bokkoon fi ñu nekk Modou Gueye moomu na nga ko wër ba gis ko boo ko gisee nga ne ko maa la yónni ci moom nga ne ko na yëg ne sant naa ko gërëm naa ko sama xol sedd na ci moom maa ngi koy ñaanalit suñu borom gërëm ko te nangul ko jaamu yàlla am sëriñ ba mu demee laajte ba ñu wan ko palaasu Modou Gueye ba mu yeggee ca moom nuyoonteeg moom ne ko sëriñ Gueye laa tudd ngàcc Gueye laa bàyyee ko Alaaji Sëriñ Mbàkke Gueye moo ma yónni daal di koy wax loolu yi mu ko yónni mu ne ko yow du ñu yem fii dañuy ànd ba sama kër ndax dafa amoon lu ma wax sama waa kër te loolaa la fi indi ndax nee na dañoo nekk Makka tëdd génn guddi nee na ma gént jëmm ne ko jëmm ji ngeen àndal dey bu leen ko jàppe mbindeef ni yéen bu leen ko xeeb bu leen ko woyofal te lépp lu ngeen ko mën a liggéeyal na ngeen ko liggéeyal te na leen wóor ne su leen gërëmee yàlla nangu seen ak jaamu yàlla gépp nee na ba mu xëyee imaam Fall mi mu bokkaloon nekk te ànd ak moom mu xëy di ko nettali imaam Fall ne ko noonu nga ko gisee de man gént naa ko noonu keroog lañu laxasaayu ñoom ñaar fasatuñu yéene sëriñ bi def dara mel ni moom mii moo àndoon ak moom foofee ba ajab mat ñu dellu si waat waaye li ci gën a yéeme mooy ñooñu def nañ la ñu def seen gént tegtal na leen waaye lan moo tax sëñ bi ñëw ñëw ba toog nag yónnee leen gërëm lañu ko waxoon su ngeen góorgóorloo ba mu gërëm leen
ñaanal leen yàlla te nangu seen ak jaamu yàlla. la leen seen gént tegtal matale nañ ko nekk ak moom ba ñibbisi waaye mel na ni ñoom firiwuñu ndax ngërëm loolu ba tey jotaguñ ci sëñ bi ñëw ba toog yónnee ngërëm loolu mu fekki leen. loolu mbir la moo xam ne mbir mu doy waar la te kenn ku nekk ci ñun rek jaar nga ak moom barab kenn ku nekk rek jaar nga ak moom barab waaye nag noonee mu doon wax ne nit yàlla yi day bu ñu nekkee ak yow ci àddina 300 bët ak 1 bët ak ñett la ñu yor waaye nag benn bi rek lañ lay xool waaye bu ñu fàddoo 300 ak 1 ak ñett yépp ñu ngi jàkkaarloo yow kon day du nu am sikki sàkk mukk ci ne mu ngi ci sunu jotaay bi jàkkaarloo noonu te jëf jii ñu ko jëfal day jëf ju rëy la kon na ñépp dalal seenam xel ci moom te gën a góorlu ca lañu ko xamoon ci lu baax mu necca te doon ko dégg te doon ko digle loolee rek moo nuy jariñ tey ak bu ëllëgee te it loolu rek moo di bëggam sax ci lislaam sax ci taalibe te boole sunu bopp muy benn loola moo doonoon yitteem kat kon képp ku mu bàyyi ginnaaw rek ngay soppe ngay wëllëre ngay taalibe ngay doom ngay dëkkandoo loolee loo ca man sëriñ bi nee na mu ngi la cay soññ di la ko fàttali. ñu ngi ñaan suñ borom subhanahu wa taala sëriñ Mara mi suñ borom yàggal ko fi lool. amiin defal nu sunu bëgg ci moom te defal ko ak bëggam ci nun jataay bi itam yàlla nañ ko teewee at yu bare te kii ñu fi dafa daje yàlla na suñu borom di sotti ci moom yërmandeem saa su nekk ak njëggalam barkab Cheikhul Khadim wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin nawet bii nuy sóobu itam yàlla na ko suñu borom def nawet ab barke lépp lu ci waay sóobu yàlla na ko suñu borom nangu te barkeel ko barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf xaalim ju mag fa boona pencum gàcc géey ju baax ju am njëriñ ci réewam ngàcc ndax xam-xam bu rëy am bu rëy sëriñ maa bi laa sàkk doy nga jëpp say ximaa bi teral na xam-xam ba mu doy toroxal saytaane ba xëy nu laqu kilimu tawaane yi ndax xaalim ju ma si laaj bëgg si ngàcc géey ngir sàkku xam-xam ji sëriñ bi dootoo dem te lépp loo ko laaj ci xeeti xam-xam fi saa yi ragaw baatin daf koo xam ba ñëpp xam ne xam-xamam duxee la yàllaa ko sol xam yi ni lii kiimaan la yaa rabana arhamu say ximaa bi amina wa anaane ma say ximaa bi muritu say ximaa bi jàll naa leen ko yàlla na buur yàlla yërëm te yërëm ko isuda yéen foofu may tan fil xubóor wa yéen fawol xayu wéy lu jóor ñi am sëriñ maa bi ak ñi xam ko yàlla ñu def yomal xiyaam nu bokk ilimaan fal xusur ci say ximaa bi ca melo ak biri sëriñ maa bi géey nu day noo ngay siyaare boole koog barkeelu ci say ximaa bi mi amoon jamaal ndax taaram maa bi fees na bët ci saayir te xel xamul lu mel ni moom ci saayir saa yoo masaana jàkk say ximaa bi sa xel du wax lu yuusufa ngir taar ba wawo joxamu da waroom maa bi géey wanu rojoo kàllaa wal xamar diggante kemar ak jëgg ak sikkim ba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi falilahi alhamdu rabbi samawati wa rabbil ardi wa rabbil alamin walool kibriyaahu fi samawati wal ardi wa huwal hasiisul hakim waaw man la Serigne Moustapha Guèye di njaboot ci Serigne Ndiaye Guèye ñu ngi leen di siyaare di leen sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaam di sant Cheikhul Khadim radiyallahu anhu di jaajëfal borom gàcc Serigne Mabey radiyallahu anhu wa nafaxnaa bi barakaat yi di fàttaliku jëmm ju tedd jëmm ju baax jëmm joo xam ne buñ ne jëmmi Serigne Mbacke Guèye kennu la bawal loolu day woyof waaye dañ naan kenn ci àddina bépp la kenn ci Sénégal kenn ci réew mépp ndax mboolem àddina bépp yàlla turam yàlla yóbbuwoon na ko ak jëmmam ak ñaanam ñu koy fàttaliku fii ci ngàcc Guèye kër Serigne Mabey di ñaan sama borom yàlla mu yokk ay leeram te yokk xéewalam bu ko barsax Muhammadiya rafet nañ ci njort te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ndax ak mataleem ak mataleem ci bawal ak mataleem ci àddina bépp ñu ngi ko ñëpp àddina bépp teg nañ seen bët te xam nañ ko Serigne Mbacke Guèye moo doon jëmm joo xam ne Serigne Mabey mooy waajuram soxna Aminata Ndiaye mi nga xam ne mooy waajuram bu jigéen Serigne Mor Awa Ndiaye mooy waajuram waaye doxewutoon cër boobu cër bi mu daa doxe rek mooy cërëb jullit xaqan ak moroomi jullitam
képp kum jëflantal yonent bi waxoon jullit dëgg mooy ki nga xam ne làmmeñam ak loxo mucc na ci jullit ñi waaye moom day ak diirëb dundam li ñu fekkewut ak li ñu fekke Baye Serigne Mbacke Gueye mosoo koo toog ci jotaay mu tudd nit wax ci lu ñaaw wala mu jël nit dóor ko